bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. dama leen di wan benn affaire bu ndaw si maanaam doole yàlla lu ndaw a ndaw si doole yàlla seetaanal vidéo ba mu jeex après dina am benn question buy ñëw vers la fin. gis ngeen lii ngeen di gis nii si écran bi lii la ñuy wax planète Terre mooy suñu àdduna bii nga xamante ni fa la ñuy dëkk léegi dinaa leen wax àdduna nan la toll réellement. gis ngeen image bii nii ma leen wan naaj bi moo nekk nii àdduna moo nekk si côté gis nga lu ndaw loolu ngay seen loolooy àdduna xolu naaj bi. am na suñ benn prof bu doon wax moom daa yaakaar ni naaj bi mooy safara parce que xam na dimension yi ak proportion yi léegi kaay ma wax leen ni lii du dara. gis ngeen boo jëlee àdduna si biir système solaire la nekk gis ngeen cercle yi ngeen di gis nii li yëpp ay planète la naaj bi nekk si digg bi. Terre mooy troisième Mercure Vénus Terre Mars Jupiter Saturne Uranus Neptune Pluton génne nañ ko système solaire bi léegi boo jëlee système solaire bi moom dafa nekk si ay galaxies mooy image bi ngeen di gis. galaxies yi nii boo ko jëlee dafa nekk si ay voies lactées voies lactées yi nag dafa nekk si biir univers donc ñun univers bi lu si nekk lu tolloog 0,1% xamaguñ ko si. léegi boo jëlee univers dafa nekk si ay multivers nekk si ay mégavers nekk si ay téravers nekk si archivers nekk si hypervers nekk si outrevers nekk si omnivers. léegi bii nii ngeen di gis nan la tudd. bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.